bismillahi arrahmani irrahim wa inni ahiisuha bika wa surriyataha min asheytaan rajim rabbi ausu bika min hamasati sayatin wa ausu bika rabbi an yahdurun rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mbooleem mbokk yi ni bàyyi xel di wax ne mbokk yi tey jii nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci secret bu am solo muy wasamaay wa taariq, waaye nag ñu ngi koy indee ci yoon woo xam ne yoonu muslaay la, yoon woo xam ne képp koo xam ne defe nga ko nii gaaw na lool ci dindi ay gàllankoor, moo xam liggéey la wala ay cat yu bari wala sax ay gàllankoor lu mu bari rek boo koy def incha allah suñ borom dina la defal tawfeex bu baax a baax. Xanaa bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañuy defati ab fàttali comme nañ ko daan defe ci sunuy vidéo di la wax yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw te topp sunuy jotaay, bu fekkee ne bokkagoo ci chaîne bi abonné nga bokk ci chaîne bi te seen vidéo bi te partage ko say xarit mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar, mën nga ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi dinañ la defal listixaar gu leer naññi incha allah. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a bokk tamit ci groupe whatsapp bi, boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi dinañ la boole ci groupe whatsapp bi, waaye nag groupe whatsapp bi am na ay sart yu ñu ciy bokk, bu ngeen ñu contacter rek incha allah dinañ leen wax sart yi. kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret tay bi di saaru wasamaay wa taariq. saaru wasamaay wa taariq day saar woo xam ne saar wu ama am solo la, am na solo ci wàllu wooj, mën na ko gaaw na ci lool, am na solo lool ci jigéen joo xam ne dafa taxaw ngir bëgg am doom, am na solo lool ci dindi ay gàllankoor. bu mujj bii ñu wax nag mooy biñ leen bëgg a indil tey mooy naka ngay def ba mu dindi ay gàllankoor yi nga am. waa saar wi di wasamaay wa taariq da ngay fexe ba bind ko juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari yoon yi nag nii lañ koy bindee. ñett yu njëkk yi da nga koy bind sàdd ko suqi ko maas ko, mbooleem li nim ñëw ci alxuraan ñëpp nga koy bindee mooy ñett yu njëkk yi. ñett yi nga xam ne moom moo ci topp da nga koy bind tomb ko rek, bi nga xam ne moom moo mujj doo ko tomb doo ko maas doo ko suqi, da nga koy muy benn bu mujj bi mooy bi ñuy wax góor jigéen ak bu ngóonu ngaana, maanaam da ngay bind maas sàdd suqi, bind tomb rek ak boo xam ne doo ko tomb doo ko maas. boo ko bindee nii ba pare nga fexe ba wut xorom nga def ko ci, fexe ba guddi gu jot nga naan ci sangu ci, boo ko mënee tàngal ba sa yaram ñeme ko nag mooy ni gën. kon secret bi mooy biñ leen indiloon tey di la wax da nga abonné te seen vidéo bi partage ko. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga mën si jot.